abonné go woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. yàlla mi nga xam ne moo def julli ñu war koo tàbbal ci waxtu wi ñu farataal képp koo xam ne ni sàmmante nga ak moom suñu borom nee na danaa la fay tedd nga fii ak ëllëg waaye képp koo xam ne ki danga koo sàggane maa ngi lay xaare ëllëg mbugal mu metti di seede na yàlla suñu borom kenn la ku ñu war a wéetal ku ñu warta bokkaale kenn ak lenn di seede na muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki yàlla yónni mu andil ñu julli ñu ngi julli ci moom di sëlmal ci moom bokki jullit yi nañu ragal yàlla ci farata yi nga xam ne daf koo farataal ci nun kenn ku nekk ci nun xam na ne julli gannaaw laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah mooy kenu bi gën a rëy ci lislaam mooy kenu bi gën a rëy ci diine waaye suñu boroom it daf ko yoonal farataal ko ci ay waxtu yu mu ràññeel ay waxtu yu ñu tudd xamle ko kon daganul nga yéexa ko ba waxtu wa weesu comme nit nga xamee ne daganul nga jiital ko te waxtu wa jotul li ci yàlla digle ci teraanga lim ci digle ci pay ki koy am mooy koo xam ne kii def na ko ca waxtu wa mbokk yi yàlla suñu boroom dafa mel ne dafa wax ne gannaaw bi nga xamee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wéy na saxaaba yi sasoon ci moom wéy nañu ñu ñëw seen gannaaw dañoo sànk julli topp seen bànneex ba duñu julli walla duñu julli ci waxtu topp seen bakkan walla topp àdduna ba duñu julli ci waxtu ñooñu suñu boroom dafa leen tëkku ne danaa leen dugal safara Ibn Mas'ud di wax ne sànk nañ julli du càgg yi ne mooy bàyyi julli gi lépp waaye mooy yeexe ko ba waxtu wa weesu koo xam ne kii dangaa sax di julli ci gannaaw waxtu mooy waxtu wu weesu ngay dóori julli te bàyyiwuloo ko ba dee suñu borom tëkku na la ci xur woo xam ne moom la ñu tuddee waadal xay mbokk yi suñu borom dafa wax ne ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla seen ay activité yu jëm ci wàllu liggéey muy seeni alal walla seeni njaboot waruñoo dox mukk seen diggante ak tudd yàlla koo xam ne kii ay doom walla alal walla leneen lu mën a doon dox na sa diggante ak tudd yàlla yow bu ëllëgee ci ñuy perte ngay doon lu bari ci boroom xam-xam yi ne tudd yàlla foofu mooy julli juróom ak activité boo mën a nekke ak loo mën a def loo xam ne nii tere na nga julli juróom ci waxtoom loolee mën na laa andil perte fii ci àdduna mooy sa liggéey bu yàqu waaye mën na laa andil perte fee ci àllaaxira mooy doo am ngërëmul suñu borom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ëllëg li yàlla di jëkk seet ci jaam bi mooy julli bu fekkee na nga xam ne julli yéwén na ci
ci def ko ci waxtoom ci matale sart yi matale ponk ya yow am nga texe fii waaye am nga texe ëllëg waaye bu julli manqué yow ñàkk nga fii ñàkk nga ëllëg ndax yi ci des sax kenn du la ko seetal far julli moomu nag julli ñi moom ñi ngi julli waaye am na ci julli yoo xam ne julli yu woyof la julli yu yolam la julli la yoo xam ne ni boo ko doon peese du toll ne laafu yoo ci diisaay lan moo tax li bari ci ñi nga xam ne ñu ngi julli boo leen laajee sart julli xamuñu ko lan mooy ponki julli xamuñu ko te it duñ ko def itam ca waxtu wa wala boog duñ ko defe ca mbooloo ma bokk yi yépp bu amee wayfal julli la amaana nga julli bàyyi nga sart wala amaana nga julli bàyyi nga ponk wala amaana julli nga te waxtu wa nga xam ne moom la yàlla tànn weesu na ci dul benn ngànt bokk yi loolu musiba la ci ab jullit am na ñoo xam ne dañuy julli ci waxtu waaye duñ dem mukk ca mbooloo ma te amuñu benn ngànt bu leen di tere dem ci jàkka ja mënumaa bàyyi sama liggéey bi dem ci jàkka ja mënumaa bàyyi sama waxtaan wi dem ci jàkka ja mënumaa bàyyi lii may seetaan wala lii may déglu dem ci jàkka ja te moo ne yaa ngi dégg noddu ay nodd yu bari ñu ngi lay wër nga di ko dégg ñuy liqaam ngay dégg ñu ne allahu akbar ngay dégg ñuy rukkoo ñuy sujjóot ngay dégg ba ne assalaamu aleykum ngay dégg toog fa nga toog nekk ci loo xam ne nii wallahi demoon ci julli ji demoon ci jàkka ji julli ji moo ko gën fuuf ci yow am na sax ñoo xam ne ci boroom xam-xam yi ñu ne bu fekkee ne amuloo benn ngànt bu la tere dem ci jàkka ja feneen foo mën a jullee na nga xam ne yow amuloo julli mbokk yi am na ñoo xam ne doo leen gis ca jàkka ja mukk te moo ne seeni kër mi ngi ci wetu jàkka ji lépp jàkka ji ñu ngi koy dégg bu waxtu liggéey jotee ñu gaaw lool génn seeni kër dem liggéeyi te ba waxtu jaamu yàlla jotee ñu nga toog ci seeni néeg am yu ñuy seetaan wala am yu ñuy déglu wala am lu ñuy waxtaane loo xam ne amul benn njariñ waaye boog fekkee ne am na njariñ it julli moo ko ëpp njariñ ci yow mbokk yi am na ñoo xam ne yenn waxtu yi danañ ko julli ca jàkka ja waaye am na waxtu yoo xam ne ni moom ci seeni kër la ñuy toog rawatina waxtu timis wala waxtu gee wala waxtu fajar lii day li ëpp ci julli ñi duñ ko julli ca jàkka ja ndax jamono yooyu ay mbir yu bare yoo xam ne lu ñuy seetaan la wala lu ñuy déglu la wala ay géewi waxtaan la ci jamono yooyu lay am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne koo xam ne kii doo julli ji fajar ca mbooloo ma yonent bi nee na kooku day am na màndarga bu leer naññee ci màndargay naafiq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne koo xam ne kii da ngay nelaw ba julli suba jot wala julli fajar jot demuloo julli ji da nga tëdd ci bàmmeel ñu teg la aw doj wu rëy ci sa bopp dootoo mën a yëngu wala ngay dekk ñu dekk waale la doj wu rëy woo xam ne ci sa bopp lañ koy teg bokk yi nañ bàyyi xel jaamu yàlla ndigal la jullit bu ne yàlla digal na ko mu jaamu yàlla jullit bu ne yàlla digal na ko maanaam muy julli ji waaye jullit bu ne yàlla digal na ko muy dem ca jàkka ja ànd ak mbooloo mi di julli ndax néegub yàlla li koy dundal du woddu néeg bi ba mu rafet karo ko ba mu rafet dafa ay sijaada yu rafet dafa ay sonorisation yu baax loolu dundalul jàkka li koy dundal mooy allahu akbar dem julli ji ci jàkka ji loolu mooy dundal jàkka nga yëkkati ay million def ci jàkka te bu julli jotee day julli ji sa million yooyu boo wëttul doo ci am lu bari ci tuyaaba mbokk yi tere nit ñi nga xam ne mooy tax nit ñi duñ julli ji ca mbooloo ma bokk na ci pas-pas bu woyof su diggante ak sa borom pas-pasu imaan gu woyof gu nekk ci yow mën naa waral doo dem ci mbooloo ma julli ji wala waxtaan wu yàgg woo xam ne amul njariñ wala xeeti po yi nga xam ne dañ koy déglu wala ñu di ko seetaan
wala waxtaan kese nga xam ne waxtaanu guddi la waxtaanu caaxaan la wala guddee nelaw yi yëpp mën naa waral ñàkk dem ca mbooloo ma te yooyu yëpp boo ko seytaane li gën a bari seytaane la bokk yi koo xam ne ki julli jot na nga nelaw nga bañ a julli bi ak loo xam ne nii moo la teree dem julli ji na nga xam ne loola day lu xaraam la am na ay boroom xam-xam yu ne nga fanaana woon di jàng alquran di tudd yàlla di jàng alquran di tudd yàlla ba fajar jege ci nga daal di tëdd julliwuloo ci waxtu wa loolee nga def na nga xam ne sax dafa mel ni sax dafa xaraam léegi nag bu fekkee ne loolu mooy lu xaraam kon rawatina ay waxtaani caaxaan wala lu ñuy seetaan wala lu ñuy déglu loo xam ne ni dara baaxu ca moo la tere julli ji su boobaa kon loolee nan la mel bokk yi ki nga xam ne am na yitte julli ji ca mbooloo ma faaw mu teg ay mbir ci wetam yoo xam ne bu julli jotee mu dem julli ji bokk na ca wax sa mbokk wala sa dëkkandoo nga ne ko bu julli jotee nag ma yee wala nga wax sa soxna soo xam ne nii xëy na moo la gën a ëpp pas-pas wala sa xarit bu la ëpp pas-pas nga ne ko bu julli jotee nag ma yee loolu boo ko defee bu waxtu jotee nga dem julli ji wala bu fekkee ne am nga loo xam ne lu mel ne ab sonorisation la bu lay yee guddi wala bu lay yee waxtu woo xam ne waxtu julli la nga teg ko ci sa wet bu waxtu woo jotee loolee fëggal la nga daal di jóg julli ji waaye itam nag nga am pas-pasu fas yéene na maa yow dem julli ji yéene jooju dong boo ko amee suñu borom mën na laa dimbale bu waxtu jotee nga dem julli ji bokk julli buñ ko wayefal bokk na ci wayefal julli ñàkk xam farata ya bokk na ci wayefal julli ñàkk xam sunna ya bokk na ci wayefal julli ñàkk xam charte ya waaye bokk na ci wayefal julli ñàkk dem julli ji ca mbooloo ma te wayefal julli ku ko def suñu borom dana wayefal sa mbir fii waaye dana wayefal sa mbir ëllëg اللهم سخر الدنيا في أعيننا وعزم جلالك في قلوبنا ووفقنا لمرضاتك وأمدنا على دينك وطاعتك يا الله يا رب العالمين يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين abonné go woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf